situation daral bi ni mu demee pour ñu affaire xar yi dana am wala du am yaakaar la mën naa am mën naa bañ a mel it na mu daan mel ndax xar yi ren jóg gi day xaw a yéex dafa am gàllankoor ci diggante bi gàllankoor bi mooy suñu diggante ak Mali tax na gàllankoor bi nu mu war a dem demeewul noonu moo tax li ñu yaakaar pour ñëw gi li ñëw daaw heure bi daaw daanaka ñaar coono li fi nekk ren xëy na nag ñu ngi dund yaakaar ba tey comme yàlla def na jubóo am na ci diggante bi te moo nu gënal waa Mali mën nanoo am mbett nag ngir yàlla bu dee jigéen des ñaari fan ak yooyu mën naa am mu jalu ba kawe sunu yaakaar ci loo xam ne yaakaaruñu ko woon ci ñu lu war a ñëw. waaw xarit de clients yi moom vraiment xam naa ne ñëwaguñu nag dañuy ñëw di waxaal dem rek xam nga tey peut-être ñoom du ñoo dégg nii du ñoo tijji frontière bi moo tax ñu doon nangu ñoo jënd dañoo téye seen bopp. waaw wante fi mu doon dañuy ñëw di waxaal dem rek peut-être nànk-nànk rek dëgg ñu ngi jaay nag nànk-nànk wante heure bi moom daan na fekk mi gën a dox waaw bu doog defee 3 jours moom heure bi daan na fekk moom fii day xat bloqué wante heure bi ba léegi nag xam naa ne moom doxagul moom. waaw clients yi nag moom instant yi bëgg nañu mais dañoo yorul xaalis ndax jamono bi moo neexul waaw xar yi nag moom seer nañu nag seer ndax xonto bi moo seer xonto bi saaku kooraay mu ngi jar ñetti junni ak juróomi téeméer nga yor xar 3 mois mënoo ko jaay lu yomb moo tax. non lu mu fekk nag vraiment moom xar yi moom dafa cher trop prix bi moom wàccul dafa cher trop cher na moom honnêtement lépp lu ñu mën di wax daal mais cher na. xar yi moom ren moom mënuñoo yomb même Malien itam bi ñëwee tamit mënuñoo yomb ndax saako ngooñ mi ngi jar junni kilo ripaas doon jar 300 dem bay jar 450 xam nga kilo basi jar 600 instant yi mënut a yomb waaw xar yi moom heure bi mënuñoo yomb moom même Malien yëpp bu ñëwee tamit mënut a yomb waaw nag xont bi moo seer. waaye nag ren ni mu demee moo tax ñëw bi ñu war a ñëw yaakaar naa ne duñu ko mën a ñëwee noonu ndax saako repas daan jar 6500 mbaa 5500 gën ngaa cher 7000 léegi mu jar ay 14000 15000 ay 17000 moo tax li nu yaakaar pour ni mu daan demee nu yaakaar du mën a demee noonu. moom de moom loolu la ñuy wax mais dëgg-dëgg bi rek lañ ci xam waaw mën na am ñu ñëw mën na am ñàkk a ñëw mais heure gii nag da doon fekk dara bi fee dara ak ay xar ñu doon mel ni nag melagul noonu waaw ndax heure gii da doon fekk doo am foo teg sa tànka pour sa xar mais say gisaguñu xar. bon peut-être ne dégg naa pratiquement ñu wax ne xar yi mi ngi ci yoon bi di ñëw mais xëy na fii ak avant tabaski incha allah rabi li ñu bëgg dañ ko am daal ci yàlla àndee. li ñu am nag li ma ciy jooy mooy suñu daral bi am na sikk si mooy tabax yi ñu ko tabax ba mu fees kenn xajul fenn gan gu ñëw doo am foo cëppelu te nag dëkk balaa neex gan ñaa ca wàlli kon nag bu yàlla defee nu jàpp am nu jàpp bay dem fenn gannaaw yàlla gouvernement bi tax gouvernement bi itam li mu bëgg boo amee soxla nu jàppale ko kon nag nan fàttaliku lool tey jéem a fay bor baax na lool.